bi dañ ko imposer àdduna bi. Sénégal nangu na koo doxal fi mu nekk nii ba dugal ko ci fi mu nekk nii li ñuy constitution bi. ci article 25 alinéa 3. dañoo wax ni tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution, les lois et règlements, notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui. Les droits d'autrui mooy kat. autrui mooy kat mooy ku nekk. depuis te mi ngi ci constitution bi moo tax ñuy wax naan dañuy bëgg a dugal loi bi déedéet loi bi jàll na ba pare. et la loi est constitutionnelle. dugal nañ ko te loolu sëñ bi bokkut ak ñun li ngeen ñu xamal li ngeen ñu gar li ngeen ñu wante li ñu gis ngeen nekk ci loolu bokkut ak loolu. waxuma sax diine waaye ñun suñu aada sax dëppawul lii. suñu mbaax dëppawul lii. rawatina lu baax li nga xam ne yàlla ñu ko baaxee. Sénégal yaakaar naa ne loolu exception la ci buñ doon wër àdduna kenn du xaw ma ñu njëkk de waaye kenn gën ñu mag ñu mujj. loolu nag ñun patrimoine la leg la boo xam ne jalousement lañ koy gàtt. ndax moo ñu gën rek. ñii réew yu mel tey jii lii rek moo ko defee. loolu nag sëñ bi am leneen lu ci dolli ko. ginnaaw xam ne ni réew mi lii ko toll. tey jii ñooy incarné loolu. moo tax bi ñu déggee ñun nga wax ci rek. yaakaar naa mat na ñaari at ci ginnaaw wala mu ëpp. interpellé officiellement le ministre de l'intérieur ni ko nañ ci wax. ci lan ñun suñu seetaanee di ndaw. suñu kilifa kàddoom yam ak kàddu ñëpp. réew mi lu fi yàqu ëllëg ngeen bokk nañ ci. sa kàddu war ko bokk ak kàddu keneen fii. yàgg sa nattango bee ca Touba. wër ñoo yem léegi ñoo ngi yendu Kaolack. sëñ Maay ak sëñ Ahmed Tidiane. Touba la ñu xëyee nii. jamono Ndiassane ñu ñëw fii. ñooñu war a dem Thiénaba pour dellu Dakar. seen kàddu bu ngeen ko yëkkatee lu ngeen joxoon. ñun ñii seen njaboot. danañ taxaw ba kàddu googu incha allah dana am. ndax réew mi nii la tëdd. sëriñ bi bu ngeen taxawoon ci penku tey jii. mbooleem ndax temporel bi spirituel rek fi nekk. yéen ngeen incarné temporel bi xol yi dafa mel ni yéen a ko yilif. ñoom ñu di xëy na jëm yi. suñu wootee woon ñoom ñu taxaw ci soow bu ngeen nekk ci penku.